بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستثقل الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. صلاة جوجو نيكي ووي الصلاة التفريجية القرطبية، أما نيكي ووي الصلاة النارية. ndax ñoom ñu di ko wooye as-salaatu naariyatu buñ masaana am lu ñuy sàkku wala ñu am lu ñuy tiit dañ daa dajaloo ci benn jataay jàng ko ñeenti junni yoon ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent lañu bëgg dal di faju fa faasa. moo tax ñoom ñu tudde ko as-salaatu naariyatu. Muhammad Haqi Asnadi an-Nazili moo ko wax ci Xazinat al-Asrar. loolu ñu wax léegi nee na ba tey moom Muhammad Haqi salaatu googu kanzun min kunuuzillahi, maanaam ndaxañteef la ci ndaxañteefi sunu borom yi. tudde na ko ba tey miftaaxu xazaa'inillahi, caabi bii ubbi magasin sunu borom yi. caabi bi nga xam ne nee na يفتح الله لمن داوم عليها من عباد الله ويوصله بها إلى ما شاء الله. يلا دفي أبل كتكو سخل صلاة جوجو ديكو أجل تمت في لب لو خمنا نحن يلا لولو رك جرنا جاب الصلاة جوجو تسخوكو. محمد حقي لنا بتاي صلاة جوجو أهل الأفراد نيغا كوي ووي مفتاح الكنز المحيط لنيل مراد العديد. جادي كوبر فور بي تخ جامبي جر لمبك من الصلاة جوجو دفع جوجي الإمام القرطبي موتخ ميلانكو الصلاة التفريجية القرطبية. محمد حقي نينا الإمام القرطبي moomu ñu wax léegi nee na ku saxal salaatu googu bés bu set ñeent fukki yoon ak benn wala téeméeri yoon wala sax lu ko ëpp waaye lu mu ci mën a doon nga saxal ko nee na yàlla dina la dàqal lépp loo ragal wala looy tiit, jañal la bépp lor, yombalal la say mbir, leeral sa xol, yëkkati say daraja, rafetal sa melokaan biir ak bitti, defal la wërsëg bu yaatu lool, ubbil la bunti yiw yi ak jëf yu rafet yi, aar la ci yiy xew ci jamono, aar la ci ñàkk, jël la tàbbal la ci xoli nit ñi ñu sopp la te loo ñaan suñ borom mu may la ko. waaye nee na lii lépp nag yaa ngi koy am ci sartu nga saxal ko. kon lu mu ci mën a doon lim boo ci mën a jël na nga ko saxal te bañ koo dagg mukk, ndax njariñ yi yaa ngi koy amee ci boo ko saxalee. al imam ad-Dinuuri nee na ku saxal salaatu googu muy as-salaatu tafrijiyatu al-quratabiyatu boobu ñu wax wala as-salaatu naariyatu boo ko ci wooyee baax na nga saxal ko. nee na boo ko saxalee gannaaw julli farata bu ne ki yoon ak benn def ko sa werd, bañ koo dakkal bañ koo jëlal, sunu borom day ubbi sa bunti wërsëg te du ko tëjaat mukk fii ak yaa ngi koy saxal. te dina la jox ay martaba yu kawe fa moom subhanahu wa taala. nee na ba tey moom al imam ad-Dinuuri
boo saxalee salaatu googu gannaaw jullit suba ñeent fukki yoon ak benn loo bëgg di nga ca jot njëriñ yi ak doxalin yi mënuñoo wax lépp fii dina ci am yeneen yoo xam ne dinañ ko ci yokk ci téere bi ñu war a génne dañu def ko ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam muy daanaka li ñu wax lépp ci bunt yi ci fukki bunt yi ak ñeent muy yeneen secret yu am solo lool waaye teewul am na ci yoo xam ne duñ ko ci def ndax sañee su ko siiwal ngir la góor yàlla ga waxoon laysa kullu sirrin jaaza an yufsha wala kullu fadlin yutamanna wa ifshaau sirri rububiyati kufrun mu ne du caagee ni mboot yëpp a dagana feeñal du caagee ni ngëneel yëpp lañ mën a xéewloo wala lañ mën a jariñoo te siiwal mbóot mu suñ borom nëbb ak kéefar la السيد أحمد دحلان رحمه الله نينا فالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم نافعة بأي صيغة كانت ولا شيء أنفع لتنوير القلوب ووصول المريدين إلى الله تعالى فإن المعوض على الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم يحصل له أنوار كثيرة وببركتها يتصل بالنبي صلى الله عليه وسلم أو يجتمع بمن يوصله إليه خصوصا إذا كان مع الاستقامة وخصوصا في آخر الأزمان عند قلة المرشدين والتباس الأمور على الناس فمن أراد هداية الخلق وإرشادهم فعليه أن يأمر الناس عوامهم وخواصهم بالاستغفار والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم ممثل أحمد دحلان دفع وحنا صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم لو أمجرنا لون الصيغة بمت مندون ما نمسجل مندون صلاة على النبي بمت مندون نغا خمني لفه دلك نجرنا من أمو الدرة لكو أب نجرن في لير الخل أجلي ci soobu bëgg àgg ci yàlla ci suñu borom subhanahu wa taala maanaam salaatu ala nabi dara gënu ko gaaw ci setal xol buy ko ki leer ak àggale taalibe bi ci yàlla bu ne kii sax ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom dana ko sol ak i leer ba mu fees dell mu ne ci barke salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam boobu muy saxal sunu borom dana ko jokkale ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala mu dajale ko koo xam ne dana ko jokkale ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne rawatina bu fekkee koo kii di saxal salaatu ala nabi dafa ànd ak njub maanaam nekk ci li neex sunu borom subhanahu wa taala mu ne rawatina ba tey ci mujjub jamono mujjug jamono gi nga xam ne ñiy jubal dañoo néew lool ñiy teg nit ñi ci yoon dañoo néew lool ñiy ginde dañoo néew lool mu ne kon képp koo xam ne bëgg ngaa gindi mbindeef yi bëgg nga leen a teg ci yoon bëgg nga leen a jubal li la war mooy nga digal leen ñoom ñëpp kum ci mën a doon ñu sax ci istigfaar ak salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam kon saxoo istigfaar mooy di jéggulu sa borom di tuub ak di def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lu bari te di ko saxal dana tax jaam bi tege ci yoon wa gën a jub dana tax jaam bi ak di ca sun borom subhanahu wa ta'ala kon loolu moo doonoon li ñuy tëje buntu bopp fukkeel bi ak ñeent
liñ ciy teg rekk mooy di sàkku ci yéen ginnaaw ba ma leen ñaanalee ngeen jariñu ci wax ji ñu wax ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan suñ boroom dëppale ñu ak bëggam di ñaan suñ boroom saxal ñu ci lu baax saxal ñu ci njub teg ñu ci siraatal mustaqim te saxal ci suñuy tànk ba faw mu saxal ñu ci sopp yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam saxal ñu ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko def ak xol bu sedd guy ak cofeel bu ñu am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mu nangu lépp maa ngi leen di ñaan ngeen li ma ci fasaale képp koo xam ne suñu borom gindi na la ba teg la ci yoonu salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam loo ci mën a def maa ngi lay ñaan nga di ma ca fàttaliku di ma ci ñaanal sunu borom subhanahu wa ta'ala defal ma ngërëmam la gën a rëy la gën a mag dajale ma ak yërmandeem ak njëggalam waxtu woo xam ne sunu ruux gi mi ngi teqale ko sunu jëmm ji ñoo ngi leen koy ñaanal yéen tamit te lépp lu ngeen ci def suñu borom nangul leen ko te nangul ñu liggéey bi ñun tamit te boole ñu yool bi ñun ñëpp bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu